bàyyi diw bañ a jàpp kii bàyyi kii ku ñëw bëgg a làqu suñu la fii que disu bi làq kenn gis nga loolu day noppal président noppal penc mi ki ñuy jàpp sax ci yëf yi da koy noppalaal waaw dëgg la macha allah am na solo oustaz xam naa dañuy daal di daaneele foofu sax ñëw ci bi may mujjee ministre de bi yor wàllu environnement de oustaz daa mel ne dañ koo gis daal ci kéwélam googu xuma loolu tax kéwél la xuma lan la xuma kooba kooba waaw ndax bu dee kéwél moom mënees na ko rab bu jëfandikoo ko moom itam lu ne ñu ngi ko ci wax de ginnaaw bañ ne da koo jëlee ca parc ba bëggoon koo yóbbu ci barab ba am ci boo xam ne daf cee mujj nu mu tuddati loolu noo koy wala ñaari ñu ci faatu noo koy loolu noo koy jàngate waaw Mbacke luwaay tubaab nee na sañ na ko luwaay penc mi ne sañu ko léegi nag luwaay penc mi ne sañu ko moom la war na topp luwaay yi ne sañu ko luwaay penc mi maanaam ñun ñii ak moom waaw loolu la war na topp bu fekkee la ay sañ-sañam la dafa waroon bàyyi sañ-sañ ya loolu rek la waroon def ndax soo fi bàyyee sañ-sañ yi nga xam ne mooy suñu sañ-sañ ñun waa penc mi boo ko bennee def yeneen suñu borom moo cay jàpp moo koy yàq dëgg la te genn kooba juróom fukki million lay jar Mbàkke genn kooba juróom fukki million lay jar allahu akbar yooyu mu doon jël noonu waaw mais oustaz kon moom fan lay tënku ba sañ ko sax laa xamul sañ googu nga naan lu waaye tubaab nee na sañ na ko moom kay xanaa sañ gi kay mooy kon maa yilif yëf yi waaye sañ dégg naa ci ñiy doxal yëf yooyu am ku ne sañ na ko moo tax may wax loolu en tout cas doy na waar de waaye daal ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom bokkook moom ñu dem ba bitim réew ñaan ko ñu may ñu ko waaw ñu dem ba meññ li mu meññ ngay jël di yóbbu fee ay loi yu leer naññ moo la ko war a may dëgg la te bu la ko mayee sax waru ko jël wallaay xam nga oustaz loolu dafa am lu mu feeñal lu bari loo xamante ne dafa dalut xel ndax bu fekkente ne ay rabi àll la ñuy bëgg a jël di ko yóbbu ci seen barabi bopp waaw ndax bëgg koo mottali kook ay yëf sam xel day teey ci yu baree bari yoo xamante ne maanaam mënees na koo jël féetewoo ko sa moomeelu bopp am na loo xamante ne nit ki mën naa dund lix mën naa dund li mu bëgg a dund mën naa mel ni mu bëgg a mel te loolu na ko bàyyeeg réew mi mu moom ko rek jërut mu koy moom parce que dañoo bëgg a doxal suñu réew mi te diin duñ ko ci laaj dara dëgg la nous sommes laïcs waaw moo taxit de Sëñ Mbàkke yonent bi yónni woon nit mu indi lu ñëpp bokk waaw bokk ca 200,000 waaw lu mu fu mujj da ko woote lu xutba mu koy déclaration la def kon fi ne loolu mooy xulul xulul yàlla ne ci alxuraan wa man yaxlul yaati bi maa xal yawmal qiyaama wallaahi li ñu bokk ñun ñëpp moo xam ay kéwal la moo xam xaalis la moo xam leneen ku ca domp dara ak sañ-sañ boo mën a am ba domp ko ca bu yawmal qiyaama da nga nu fay dëgg la wa man yaxlul yaati bi maa xal yawmal qiyaama wallaahi ci alxuraan donc loolu nag suñu borom moo koy def dëgg la soo bëggee def loo xam ne moom àndu ci moom moo lay weer moo cay def loo xam ne doo ko ca foog loolu mooy waral yooyu te kéwal yooyu Sëñ Mbàkke boo leen di jëli kooba waaw da ngay tàggoo da ngay yëglu boo ko bettee tiitaangeem la mën na koo rey du kéwél yi neen déedéet du kéwél yi waa Daaru Musi dem di fetal de non waaw yooyu ay kéwél lañu rek rëbbkat yi sama gars yi moom kooba la ñoom de ay garmi lañu li tax ñuy jar ay 50 millions ñoom ay yeneen lañu wallaay moo tax boo leen bettee jàpp leen mën nañoo xaru boo leen bettul jëli leen fañ nekkoon mën nañoo xaru mën nañu lu ne mën a dal dëgg la moo tax mu dal leen ñoom ñooñu wallaay xam nga ne tabarkàlla su fekkee ñett nga yóbboon wala ñeent ñaar ñi faatu benn ngay dese waaw wallaay waaw moom kay am na solo oustaz xam naa nag oustaz président ci boppam nag yu mel nii itam yaa ngi wax laïcité ak yooyu waaye kilifa yi itam baax na muy tege ay daan moom daa mel ni ñi mu àndal boobaak léegi li ñu leen di tuumaal daa bari lool waaye xawma dafay taaxeerlu xawma daa mën a néggandiku xawma daal nan laa ko mën a tudde ndax baat yooyu gën a yell ci ma wax ko waaye daal bu mënoon di wax tuug dana baax lool man de léeg-léeg ma yërëm ko waaw léeg-léeg su ma nekkoon ci wetam nag déy ko waaw yërëm gi mooy nun sunum réew boo xàccee ñu tax ngay xàcc boo dóor ñu tax nga dóor boo baale ñu tax nga baal waaw mais kilifa nag daa war di xàcc léeg-léeg loolu laa waaw xam naa li nga wax su ma ko jegoon ci ruq nag dafa am bu mu koy déy ci ñett yooyu boo doxalee boobu penc mi daañ xam li ñuy def parce que ñu koy waxee ci yar bu mujj baag wax ji mujj jaag jeexantal ba sa loxo la te lu fi réer nag bu caaxaanee dëgg des moom mii lañ koy wallaay moom mii mooy masul yi mooy masul bi donc loolu
lu am solo la ci penc. wax naa la ne Zul Qarnayni keroog ba mu ñëwee ca penc ma. ak doxam ba lam leen wax mooy amma man dalama. fa sawfa nu'adhibuhu wa amma man amana wa amila salihan. wallaay kon dafa amul moom ay sanctions yu muy teg. moom Zul Qarnayni. waaye suñu dëkk bi mbàkk fi nekk nii laisser-faire la. wallaay kenn du sanctionné kenn. kenn du sanctionné kenn. wallaay léegi nag loolu bu dee démocratie adduna tukki na. moo ci xaw a doy waar bu dee liberté leneen la. waaw doy na waar de doy na waar de. waaw xam naa di cat du weesu waaye loolu dana tax de. parce que coow li bari lool. seen war nañ la ni ñu koy waxati. vidéo boobu jóge ca borom sart boobu ca. waaw loolu kay moo fees del dëkk bi oustaz. sareet yi di yeb suuf ak di yebi ndox ak sama mbokki dawalkati sareet yi. léeg ñu def ay njuum maanaam bëri bidon yam teg. bidon 20 litres yooyu lam ca teg ci bidon. loolu ñeenti mbaam attanuñ ko. billaahi yàlla xam na ko. benn. ñaar ba jaar ci sens interdit bi. dëkk bi de xaw ma fii de. waaye ñun fële ci VDN 3 bi nii. yaag sar yéen tase. waaw ñu jël voie. même fii ci biir dëkk bi. sens interdit xam nga oustaz loolu daa nekk image boo xam ne sax dafa rafetul. waaw nañ ma baal nag ndax ñi koy defit dañuy liggéey. waaye dafa am lu muy feeñal ndax bu ñëwee ba toll fii ñu toll ci wàllu xam nu ñu koy tuddati sax ay Sénégal émergence nangam ay sareet di jaayum ndox. ay sareet ne ci biir dëkk bi di roñi bitéel di circuler ndoo ak biir oto yi loolu kenn xamul noo koy tuddee. loolu la yëf yi gis nga moo del siwaat ci li ma la waxoon sànq. penc bi fi ne gis nga li ministre bi def nii. mën nañ ne warut. dëgg la waaye xool nun ñëpp rek. waaw kenn xamul suñu affaire. nit a ngi dawal oto boo xam ne amuti këyit. dëgg la. nit a ngi dawal oto boo xam ne warta ami këyit te mu ngi këyit. am na ko am permis te wuru koo am. am na koo xam ne kii am na permis jàngul oto demul fu ñu wutee permis. yooyu yëpp am na. oto yaa ngi tàmbalee sur sarsat. ñii ngi dugg change interdit yi. am de. boo demee da ngay gis barki dem li ñu waaj xam ne dafa dugg ci péage bi. waaw nee na comme dafa réer. dafa reculer waat ba mu jeexal ko mu door a jël bu. dafa passé fi mu waroon a jàdd. dafa passé fi mu waroon a jàdd sortie bi waaw doo dem sortie ji fële. waaw déedéet mu ne day reculer fii ba mu jeex mu jaaraat nii. waaye ndaw ñun la de ci ñun la bokk de kooka. nuna yuñ koy yooyu la ñuy def. nuna léegi moo waxati la police ba fekkoon moodu ba ci bitim réew. di aaye fi muy lal. mu aaye ko dem waa ji del si lalaat. mu aaye ko dem waa ji del si lalaat ba mu juróomi yoon. mu door koo laaj yow noo tudd. mu ne ko Mor Ndaw. foo dëkk Sénégal. kuy seen président mu ne ko président diw. waaw mu ne ko ñaata ngeen. mu ne ko mat nañ 15 millions. police ba toog fay jooy. lu tax mu ne dafa yërëm seen président yéen. waaw ngir mu bu fekkee ku mel ni yow mii yor na ci 15 millions. du nelaw guddi nelaw bëccëg. wallaay doy na waar de. yàlla nu yàlla yërëm. amiin yaa rabbal aalamiin lu am solo la oustaz xam naa léeg-léeg mu doy waar lool waaye yi ci mën a yi ci war a wax yëpp kenn du xam sax boo ko bëggee wax yan baat ngay jëfandikoo ndax pëccëxoo goo xamante ne pëccëxoo gu metti la. jomb dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay ndax waxtu yu ñu war a dalale suñ gan yi agsi na te itam gan moom teral rek donte xibaari daara ji bari na lool yu ñu ci bëgg a yaatal. waaye nag lu jiw a jeexut jógu fa. lu jiw jógu fa kon ñu bàyyi la nga dem jëli leen te incha allah. incha allah maa ngi lay jotali itam nuyoo honorable député Moustapha Cissé Lo. ñu ngi may wax sànq ne sax mi ngi doon soxla sa numéro ba ki ko doon wax jox naa ko. ndax di rafetlu nee na kaddu yi nga xam ne yëkkati ko ci situation bi fi mu toll. alhamdulilah ci yoo xamante ne kaddu yi rafet la. ma ne loolu buntu la xëy na sax loolu laa ciy duggee ci wàll wi ndax moom jamono ji ay doomam ñi ngi doon wax moom itam mi ngi doon wax lu jëm ci ñoom ci yoo xamante ne daal xeeti kaddu yooyu ñu yëkkati woon tam doon ay njombuteef ci penc mi loolu yow fi mu ne donc yan yëg-yëg nga ci am ba léegi. waaw yëg-yëg yi ma ci am rek mooy suñu Mbàkke. jaajëf fa ko moom it ndax dem nañ këram maag yow. wax ne maa la yéegu dina la kaa ñu dem seeti ko. dëgg la du dëgg bëgguma ko wax nii ci kaw nit ñi naan nangam ak nangam. waaye montre yu baax yëpp daal ñoo bokk heure. yu baaxul moom horloge yi defar. te it suñu Mbàkke am penc daa war a am ñoo xam ne ay sapeur lañ war a doon. dëgg la di fay lakk yi. loolu lañ xaw a manqué léegi. wallaay mooy nit koo xam ne kii da nga jéem a defar ndax wa in taifataani